mais xalé ndaw bi ñu nañ c'est comme si activité bi du seen activité manam pour la plupart bo laajé dañ lay naan yeguñu tiñu xamuñu je pense que lolu da fay woné ni pour ci ki yu bari projet programme état bi li tax muy soxé muy soxé lolu bok na ci c'est à dire que ñi nga xamanteni ñom ñoo ci wara bénéficier muy acteur yi kenn du len laaj sen xalaat kenn du len bolé ci len bolé ci nit bi c'est comme si ñoo ñu ñoo c'est une jeunesse à part nga xamanteni programme bi ñoo dañ ko tagal parce que liñu jaxal moy lancement bu mel bis ay bonus ay car sen bop ci liñu wara def pour ñom nekké réellement liñu def pour ñom wa biñu ma xew fi dembu ñun mo dañu jëf jëf gis yaay taxol pass xamuñu bop xamuñu ya li gis population bi dembu ñu di wacc ci ñew du ko xew sax ba tay ni man discours bi fañ tok xamuñu sax gaay de discours nañu avant leur bi ñu paré ñu wandu bu ñu añé paré ci sa wu ñun mo fi ñun ñu jégué fi sax xamuñu bit bu tax di taxawal bass bi sax xamuñu ko ba tay ni mënu ci expliquer dara waaw affaire bi dal dem non la dem ami yepp di len dal dëgg na gaay né day panel affaire bi dal ñu ko gisé moy après mais la gis nañ ni si bandeur bi ñu né from mo fi am waye from bi xamuñu ñu ñu ci ñu ay jek jek nañ ci gaay ñu bass def seen bass ah ñu ay ci ñu waye Il paraît dañuy def tourner ba dem ba village am xawma janki lool yépp rumeur ñu lay koy déggé rek ñu mo comprendre dara bo xolé dem ba ci nekkon yépp ñu jëgé ci all bi la ci gën so ci village yi mais population bi ñoro mom té mo do lay gis gani rek ñoo fi nekkon Ling ma laaj ni ci programme dem ba bi dafa jaaxal ñepp fi jeunesse bi jaaxal bi bi daal mag yi parce que dañoo gis ay bus yi taxaw ñu gis ñu bâche suñu place publique bi mais ko laaj bi ci guddi bi ñu koy bâche jeunesse bi ko laaj ba xawma li fi xew affaire bi nak touché ñu bari parce que jeunesse bi ñoon ak la ñuy ñew di def ay manifestation yu mel ni jeunesse bi informé wu jeunesse bi normalement lu mel ni dañoo wara informer bien jeunesse bi ñu xam la mo fi wara am parce que majorité bi yépp li fi dajé dem du jeunesse bi ñoon yenen dëkk lañ joggé région yenen village ñew dajé fi bi ci fi dajé yépp wacce bi du jeunesse bi ñoon parce que jeunesse bi yépp dañ tok di len sétan té lo rafetul ci dëkk bu ñuy def ay manifestation yu melni dañoo wara informer man daal lool moy sama xalaat ci ling ma laaj dañoo wara informer bu baax jeunesse bi ñu xam lan mo xew information bi daal dafa manqué lool waru daal ci dëkk ñuy doxal dëkk bi daal jeunesse mo koy doxal il faut ñuy communiquer ak jeunesse bi ñu xam dëkk lu wara xew bala ñuy def ay manifestation yu melni ci dëkk bi daal man daal fa la sama wax bi yam daal